seen portrait du jour tey dañ koy jëmale ci kan mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. wax naa leen di leen nun ay murit lañu te duñu yam dong sax ci doon ay murit ay saadix la ñuy doon. mu ngi juddu en 1914 fële ci Diourbel doom ci Cheikh Ahmadou Bamba ak soxna Mariamu Jaxate nekkoon ñetteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bu fi magam ju baax ji jógee Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké en 1968. Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def fi liggéey bu am solo fii ci Touba ginnaaw bi nga xamee ne nekk na xalifa Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Abdoul Ahad ci dëggu gi ci bëgg Serigne Touba gi waaye ci ñeme dëgg gi. texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga. ngir bëggal nit ñi lu baax rek moo ko taxoon a jóg. moom mooy ki nga xam ne moo yeesal dëkk bu sell bii di Touba. ndax sëñ Touba moo sos murit waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos jële ko ca Touba ga ca àjjana. def na fi liggéey yu am solo. moom moo santaane woon ñu yaatal jumaa ji waaye def fi ay décoration yu taaru lool. moo tabax kër gu sell gi ñu di ko wax daaray kaamil mu am ci lu tollu 170,000 téere. suqali na dëkk bi lu jëm ci wàllum ndox lu mel ni ay nur rahmati ak ay forage yoo xam ne def na ko ci dëkk bi sell bi di Touba. kon nag nun ay murit lañu murit gi dara waral ko nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ba mu nangu laa jur aw santam ngay daal di fab. tabax na fi lu mel ni hôpital ak gendarmerie gaaru Thier loolu lépp mu defoon ko ngir jëmmi Serigne Touba waaye ngir jëmmi dëkk bii di Touba. da doon jàngale ne nit dafa war sax ci liggéey te bañ a tàllal loxo ngir dundal xam-xam sàkku na lu bari ci ay daara ngir jàngal xale yi waaye ngir yar leen ci lislaam ak ci jikko yu rafet. nga di leen yëgal nag ni leen Serigne Touba la ñu am te yaakaari benn murit bu jàll Serigne Touba amul. moom nekk na xalif général des mourides lu toll ci ñaar fukki at ak benn diggante 1968 ba 1989 ci at moomu ci la làqu kii di Cheikh Abdoul Khadar Mbacké daat koy wuutu ci xilaafa gi. jamono yi ñu toll kii di Serigne Sidi Mbacké moom mooy ab xalifaam ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. jërë ngeen jëf. sama cofeelu xol sama cofeelu biir sama ngërëm sama cantoog làmmiñ lépp jox naa ko ki nga xam ne may na ma lu kawe sama jot.